asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey ji damaa bëgg a waxtaanee ku doy waar ku am xam-xam kuy mag di mag lool di ku dañ kumpa di ku gudd aw fan di ku yeewu di koo xam ni du moroomu doomu aadama foofu nag dama fay gaaw dabuwaat kàddu gi lu dul ko yàlla dimbali du moroomu doomu aadama lu dul ko yàlla dimbali muy àddina laa bëgg a waxtaane tey ndax xam nga da ngay dégg ku mel ne suñu mosaaka naan àddina bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noonu yu bon ya nit ñi nag xam nañ seytaane ndax mbiram dafa siiw waaye ñeenti noonu yooyu dinaa leen waxtaane incha allahu waaye ñaare bakkan xamuñu dëgg-dëgg lan mooy bakkan dañuy dégg rek ñu ni topp sa nafs da ngay dégg sañ wax waaye topp sa bakkan waaye dëgg-dëgg bakkan mooy kan ak mooy lan luñ ci bëgg a wax nga xam ne buñ ko waxee jubluwuñ ci bii nii bii di nooyi ak lan mooy bànneex ndax bànneex loo mën a teg loxo la wala déet ndax jëmm la wala fan lay ne ci nit ki yooyu dama yaakaar ne war nañ cee dimbali ak nit ñi ak àddina tey nag man damay jël kenn ki muy àddina fas yéene cee waxtaan ak yéen li ma bëggoon a tijjee sax mooy fàttalee sunu bis bi nga xam ne bisu daara yaatal xam-xam la ñu war koo def si fii Thiès le 18 janvier nataal bi ngeen seen noonu kooku moom ñu ngi ciy woo ñëpp àddina léeg-léeg bu naan nit ki maytul àddina maytu leen àddina rawat na ab jullit sunu borom da koy tuddee kër gu waraakoon gi te àddina mbooleem ku nit ñi yéemu ci gudd fan àddinaa ko gën a gudd fan ci li ñu xam àddina bokk na ci li gën a gudd fan ndax demagun barzaq maanaam àddina ak barzaq ñoo maase waaye barzaq koy ëpp lu mu dund loolu sax dana xóot waaye naa yam rek ci jëmmi àddina mooy kan àddina bu ma ñëwee ci yàggaayam mooy nit ki ni moo njëkk a dund fii ci àddina di aadama gone la ci àddina gone la ci moom mooy biñ koy wàcce ci suuf àddinaa ngi taxaw nooxin mi nga xam ne nit ñaa ngi doon yéemu li mu dund muy junni at àddina tëralaat na ko ci biir suuf lu ëpp junni at yooyu mu dundoon ko koy àddina ci wàllu magaay bu dee ci wàllu xam-xam àddina ku yàlla dimbaliwul rek moo la ëpp xam-xam ndax mboolem li réer nit ñi di ko seeti ji àddinaa ko xam fi mu ne léeg-léeg nga gis pyramide yi nga xam ni al ahramite muy pyramide yi nga xam ne moo nekk Égypte te boobu léegi science di seet ba xam ñi ko doon tabax yan jumtukaay lañ ko tabaxee ndax yàggaayu tabax ba rëyaay ba ak yéemewaay ba nit ñi di seet birig yoo xam ne day posé ay tonnes ñu naan ay géant ko doon tabax ñenn ñi ni ay jinne kenn ko nekk ak li mu wax fi mu toll loolu xam nga tey jii science indéegu ci lu leer waaye tey ki ko xam mooy àddinaa ko xam àddina moo xam ñen ñoo doon tabax bi ñaata nit lañu ñaata at lañ ko tabax fan lañ jëlee birig yi xeer yi fan lañ ko sullee àddina xam na ko mu ngi ni woon jàkk di ko xool dara réeru ko ci ma wax la ci leneen sax mooy ña ko doon tabax àddina xam na fan la seen bàmmeel nekk kañ lañu faatu woon par kenn wala dañoo faatoondoo ak bin faatoo fan lañ leen dénk kenn ku ne nan la tuddoon nu yaayam tudd waxuma ñoom waaye seen maam ya àddina xam nañ waxuma ñoom ñi ko doon tabax ñu doon tabax pyramide waaye seen maam sax àddinaa ko mag te lépp ngi ci bopp bi mu xam ko tey jii nañ delluwaat ci alxuraan bi sunu borom digalee Moussa mu xar géeju baxru xalsuum la mer rouge ngir labal Firawna tey jii ñëpp nga koy jàng ci alxuraan waaye bërëb ba fan la woon mooy diggante bi Firawna labee woon ci géej gi ndax géej gi am na ay place yaa ko xamul waaye diggante bu ci nekk ci géej gi am na place bu mu tudd waaye place ba Firawna labee woon nga xam ni fa la lab nii tey nit ñaa ngi koy seet ak di ko gëstu yooyu àddinaa ko xam ngir xam-xamu àddina laa bëgg waxtaane mooy ni àddina amee xam-xam ak ni mu xamee boppam àddina moo gën a xam nit boppam waaw ndax nit léeg-léeg am lu ko réer ci boppam àddina dara réeru ko ci boppam mag mu am xam-xam la
waaye maanduwul. mag mu gudd fan la waaye jubul waaw. mag mu mën a wore la mag mu mën a naxe la mag mu nay la. loo gis mu jox ko nit nii moom àddina mayu ko abalu ko da koo dénk rek te yàgg dana ko jël. amul kenn koo xam ne àddina mas na laa dénk lu dul jëlaat na ko maanaam ay bagaasam nag laa wax moom bu la dénkee ay bagaasam yàgg dana ko jël ci waat. am na ñoo xam ne bi ñuy dund ci àddina dañuy joxañ ñi loxo rek mbooloo daw def ko. bu dee ak pala taxoon ñu man loolu mujj nañoo folli ko ba nga xam si dañuy àbb oto bu ñu dugg wala seen oto boobu nga xam ne cortège la daan doon fu mu jëm day mujj léegi fu mu dajee cortège moom jëmmi boppam moom mooy wàcc moom keneen yëg. àddina noonu lay def te comme xas ba folli amatul ci yow. àddina tey daaneel na ay mbër yoo xam ni jëmmi président ak ay juge ak ay boromi alal yoo xam si tey boo ñëwee tiim seen bàmmeel yi amul gardien bu fa nekk saa boo ñëwee da ngay ñëw nii tiim leen waaw. àddina moom moo xam Firawna fi ñu ko labalee woon noonu àddina keroog bi Moussa di dajeeg sunu borom nee nañ tuuri Siina la bi sunu borom bi Moussa day laaj sunu borom rabbi arini unzur ilayka wan ma xool la bi sunu borom falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan keroog xeer woowu fan la tegu woon ban xeer la woon ak xeer woowu fan la féete woon àddina fi mu toll moo ko xam. àddina teen bi ñu sànni woon Yuusufa keroog ban koy sànni ñana àndoon wan waxtu la 3 heures la wala 4 heures du matin la woon wala wan waxtu lañ ko sànni woon. àddinaa xam heure bi seconde bi kenn ku nekk ñun ñi keroog bëccëg gi muy ñëw àddina wala ngoon gi muy ñëw wala guddi gi muy ñëw waxtu bi muy ñëw àddinaa ngi tekk di ko xool gis ko xam heure baak date baak lépp àddina xam na ko. xam ban hôpital la gane àdduna wala ci kër la wala fan la gane àdduna àddina xam na ko ndax moom comme ginnaaw yow yaa ngi gane si àddina moom nga gane si xam na bu baax gan gi ñëw ci moom mooy kan kon moom xam na la bu baax. te yow wootul foofu nga ci yam waaye bis bi nga fiy jógee àddina xam na ko. àddina xam na kenn ku ci nekk kañ ngay faatu moo tax lu mu la abal su waxtu jël si ko jotee booy boo tollee sukuraat dina ñëw jël si lim la abaloon lim la dénkoon te bu koy jël si ak ñàkk kersa lay dikkaale fa ñett la koy def. ci wàllu xam-xamu àddina fi suñu borom wàcce woon aadama nga xam ne fi lañ wàcce aadama ak fan wàcce xawaa ñii ngi naan aadama dañ ko wàcce Jidda wàcce awa Hind ñii ni Palestine lañ ko wàcce nii ñu fii ñu tuddee Kaaba gi di wax àddinaa ko xam moom. àddina moom tey moo mën a joxoñ ñi fii la tegu tànku aadama mi njëkk a tege awa fii la tànk mi njëkk a tege. keroog bi sunu borom de tabaxloo Ibrahima ak Ismaila Kaaba gi ñu àndandoo xeer yi fan lañ ko doon jëleeg yooyu ak ñaata bis la jël ak yan waxtu lañ doon liggéey àddinaa ko xam. kon xanaa xam nga ni moo la ëpp xam-xam ëpp ma ko man mii. kon nag boo gisee tax ñu koy maytuloo nit ki mooy kattan gi bari na moom àddina waaye lu kattan gi bari kàccoor gee ko ëpp ndax alaaxira la def wujjuum bañ ndax alaaxira da koo gën moo tax ndax alaaxira xayroon def gi ko suñu borom def muy kërug romb adduniyaa daarul mamar wala aaxiratu hiya daarul maqar àddina day romb waaye alaaxira sax loolu naqari na àddina naqari gu tolloog ginnaaw yéen alaaxira ngeen nar a dëkk ji naa fexe ba ku fa dëkk doo am njariñ te loolu mu ngay réussir na ko ndax ñu bari àddina lañ def kër ñu bari suñu borom teg na ñoom teraanga ju yaatu ñu waroon cee liggéeyal yàlla ba am àjjana yu kawe dëkk ci illiyiina yi bokk ci illiyuuna yi waaye dañoo mujj échec alal ji ci àddina lañ ko bàyyi àddina jëlaat ko joxaat ko ñeneen di leen ci foloo ñoom ñu dellu ci biir bàmmeel te fekkuñu fa dund benn bis. kon ku mat a jàngat la danaa dellusiwaat ci garaaw gi mu garaaw. kon yow mi nga xam ne yaa ngi nii ci àdduna di dund bu àdduna ñëwee mel na xale bu ndaw sawet sukk nga naan maa ngi ba max sama moon rek damaa jekku sama àddina man sama destin sama loxo la yor xamal ni kii ci sawet ku ñàng la du sa moroom sax am na lu mu bëgg ci yow rek waaye yow delluwaatal ci yàlla làqu ci moom mi nga xam ne moo ko bind